bi mi ngi ci seen baay ma nga ca néeg ba muy jaamu yàlla waaw ma nga ca néeg ba muy wéetale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. nee na ko bu ma laawi nee na bu ma sañoon duñ fa dugg ndaxte fi maam Ibrahim daan wéetale boromam fa la nekk soxlawul leneen lu dul wéet ak yàlla dong. nee na amuñu benn occasion gis nga Yahuza nee na amuñu benn occasion bu gën a rëy bii kon nañ fexe ba ci góor gi wax ak moom donte dañ ko fekk ci xaloo bi sax ñu fexe ba wax ak moom daal mu bàyyi ñu proposé ko lu ñu bëgg mooy fexe ba jël Yuusuf yóbbu ko ci àll ba foo ak moom bu ko defee bu ñu bàyyi mayee loolu ñu daal di koy sàkkal pexe nag seet nañ ko reyee. gis ngeen mbokk yi góor gaa ngi noonu te fii bëgguloon kenn ko ko fekk ndax ci xalwa la nekk fii la maam Ibrahima alayhi salaam daan fi wéetal yàlla bu Musaa nekk ci waxtu bii ci heure bi ba kenn daaw ko fekk day wéet moom donc ñu koy nuyu. yàlla yàlla jàmm wàcc samay doom. gis nañu yaa ngi wéet ak yàlla ndax da ñu ñaanal yàlla mu dëppale suñuy mbir. ba tey maa ngi du ma deñ mukk di ñaanal yàlla mu dëppale seen mbir ci lu baax. xam ngeen ni waxtu wi du ma waxtu woo xam ne danaa ci soxla dara yàlla rek laay soxla dañoo bëgg daal li ñu andi mooy nga jox ñu ndigal ñu ànd ak Yuusuf ci àll ba. lu xew ba ngeen di ànd ak moom lu tax ngeen di proposé loolu lu xew. du lenn lu ñu tënk nag waaye dañoo bëgg daal ànd ak ñun mu foog ñun ñoo xamal ko nan la ñuy sàmme nan la ñuy wattu ak jub. nee na ko Yuusuf xale la boo xam ni nekkul xale boo xam ne dafa war a génn jamono ji di ay fo ak yooyu. nee nañ ko danañ ko watt danañ ko aar ñoo lay dig loolu. nee na bàyyi leen ba mu jot rek bàyyi leen ba mu jot dama nekk ci leneen loolu du léegi bàyyi leen ma wéet ak yàlla. gis ngeen day mbokk yi noonu lañ ko alquran nettalee mooy la yàlla di wax ni ñoom ba ñëwee seen bàyyi dañ ñu ko daal dañoo bëgg nga bàyyi ñuy ànd ak Yuusuf ñuy njëkkante di kaf di ree xamal ko lu bëri bi. yéen xam naa ne da ngeen a lot yéen da ngeen a yambari mënu leen dara da ngeen a yambari mënu leen dara yow bu dee mën nga demal bu dee mën nga demal gis nga da ngay commencé jàppante xanaa yéen yëgu leen ni yéen da ngeen a fàtte ni ci doomi yonent ngeen bokk lii du seen cër. lii du seen cër yéen doomi yonente ngeen. كنت أعرف أن لا خيار أمامنا سوى قتل يوسف وكنت أعلم أن الرأي الذي أتى به لاوي عقيم فأبونا لا يسمح بأن xam naa ni suñu bàyyi duñu bàyyi ñu du sori Yuusuf te xam naa ni sa xalaat bi nga ñu indiloon du xalaat baax. أن تقتلوا يوسف على مرأى من أبينا أليس كذلك؟ يتوجب علينا في البدء أن leen rek moo ñu war loolu laa wax mooy ñu fexe ba tàqal Yuusuf ak sama baay ñu xalaat ci leneen waaye yéen li ngeen bëgg ray gi moom direct moom loolu dafa yomb te loolu baax. am na benn lu dem sama xel mi de am naa benn xalaat. لا أحد على الإطلاق kenn mënta convaincre sama papa بإخراج يوسف معنا إلى الصحراء إلا kenn mënta fexe ba convaincre papa bi mu bàyyi ñëw Yuusuf lu dul Yuusuf jëmi boppam kon nañ waxtaan ak Yuusuf ci loolu wax ko ci mbégte mi nekk ci ak bànneex bi nekk ci foo ca àll ba ak mbégte mi nekk ci sàmm ak yooyu yëpp bu ko defee Yuusuf bu waxtaan ak papaam dana nangu noonu xalaat bu jóg la nañ jéem loolu ba xam nañ jéem loolu. nee na kon amul benn xalaat bu mën a fexe ba nax sama baay ba mu bàyyi ñëw Yuusuf lu dul Yuusuf ci jëmmi boppam Yuusuf la ñuy jaar nax ko waxtaan ak moom ni ko léegi ñaanal sa papa pour ñu ànd ak yow wan la ni ñuy sàmme wan la ni ñuy foyee ci àll bi wan la la ñuy ànd ak ay jur bu ko defee yu bëri bëri comme nga xamagoo ko bu ko defee buñ defee noonu rek Yuusuf bu ko waxee papaam moom lu mu ñaan baayam dina ko may. yow ndax da ngaa bëgg Yuusuf di dal ci di des ci àll bi rek di des ci kër gi rek. xanaa bëgg ànd ak ñun kay man maag sama rakk ñi ngi doon toog fi di fo ñun dañoo bëgg a fo ànd ak yéen xanaa mu ni fo ca àll ba ak bég ak kontaan loolu dafa neex lan moo tax yow bëgg leen tur gi loo tax sàmmiwu leen dañuy xaar suñu mbokk yëpp ñëw rek ñu doog a dem xanaa tey da ngeen bëgg fi ngeen dem ci àll ba bu ci kanamee danañ dem
لقد جئناك dañ doon laaj ndigal rek pour ànd ak Youssouf ci àll ba tey ñu ànd ak moom bàyyi lu tax doon jox ndigal ñu ànd ak Youssouf ci àll ba pour mu mën a foo ànd ak ñun jàppale ñu ci yéen liggéey ñii ñoom ñi nga wax ak Youssouf ñu ne ko kaw gi ñëpp xam nañ bànneex bi nekk ci sàmm. تذوقت ثمرات التوت من قبل؟ لا كيف هو طعمها؟ ba xanaa xamoo ni maanaam meññeent bi nekk ci àll bi رأيت عيون ماء moo gën a neex. متفجرة جارية؟ أنتم تعلمون أن yéen ba xam ngeen ne Youssouf jirim la ومشيئة أمي te dañ maa yaayam daf maa sonn mooy sàmm ko aar ko ثم يتوجب te dañoo war ci bàyyi ak doom yi ñu wattu seen doom yi nga xam ne ay jirim lañu. الناس تنال منا بألسنتها وتقول إن يعقوب لا يأمن xam nga ñu bëree bëri dañuy wax ni Youssouf Yaquba wóoluwul doomee ci Youssouf ah yow soxna si nee na ko waa góor gi te nga leen a bàyyi rek ñu ànd ak seen rakk dem fooy rek إنه لا يعد nee na ba tey Youssouf xale la xamagul yooyu nañ ko bàyyi fii rek. أعلم أنه بالخروج إلى الصحراء والعمل xanaa mu ni liggéey ci àll ba dem di sàmm ak yooyu day métti ci moom. لكنه ما زال صغيرا على الركض أي. وقطيع الأنام لكننا كنا أصغر من ñun bi ñuy dem ci àll ba doon sàmm yi boobu ñoo gën a tuuti Youssouf ba ñuy tàmbalee sàmm boobu Youssouf ñun ñoo ëppoon doole سأبدأ يوسف يلاحق ñoo ko ëppoon. أصحابه إلى الصحراء waaw man وأحثه على العمل أما الآن فخروجه nee na ko مع seen الناس سواء jamono jooju ngeen di nekk ay xale di dem ci àll ba jëm bokkut ak jamono ji Youssouf toog على العمل وسنكون له bàyyi de danañ ko sàmm danañ ko toppatoo danañ ko taxaw. أنا أتوق إلى أن يكبر يوسف ويصبح مجربا waaw Youssouf il faut mu ñu tàmmal ko loolu xamal ko ko ba mu miin ko. ما إن يخرج معكم حتى يتذرع بي ليطلب واو. العودة إلى الدار من جديد bàyyi ñi ngi lay xamal ni daal danañu foo ak moom kaf ak moom reetaan ak moom gis nga ñii ñi ngi jéem a convaincre Youssouf ñi di jéem a convaincre Baye. وأن تسبح في النهر. نحن الإخوة ñun ay mbokk la ñun ñëpp dañoo war a foo suñu biir ba njëkkante rawante mu neex وطعامنا حليب bu ko defee ñu lekk yàpp di lekk ay fruits loolu Youssouf dafa neex boo ko ñamoon xam. نشعر أن ñun daal yëg nañu suñu baay ba tey wóoluwuñ ci Youssouf ah kay wóolu naa leen ci Youssouf يوسف لكنني waaye xam nga tilli ci àll bi ñoom laa wóolu إني أخشى أن تغفل man ngeen nekk ci liggéeyu àll bi nekk ci jur gi ba sàggane ko bu ko defee kii daal di koy lekk tilli lekk ko te loolu laa gisoon ca gént ga. هذا عذر غير وجيه يا أبي لحسن الحظ أنك شاهدتنا ah ñun kay kon Baye da ngaa bëgg a wax ne ñun ñooy tilli rek عشرة فتيان أشداء ah kon xanaa da ngaa bëgg a wax ne ñun dañoo bëgg lekk suñu mbokk Youssouf بلغنا من الضعف حدا نعجز فيه عن danañ wattu suñu mbokk mi Youssouf te danañ ko aar na sa xel daal Baye ah Youssouf a ngi dem nag allahu Baye booy أبي ndax doo ma jox ndigal ma ànd ak sama rak sama magi dem sàmmi foo ak ñoom yow xale bu ndaw nga ba tey da ngaa war a foog sa xale yu ndaw yi nekk ci kër gi waaye man Baye nekkatuma xale nag damaa bëgg a mag damaa bëgg a foog sama mag yi ndax dooñ jox ndigal ñu génn ànd ak ñoom. ماذا ستقول له؟ Youssouf ci boppam jëm boppam sax moo koy waxal boppam. هيا أبي حبذا لو سمحت ay Baye boo ñu joxoon ndigal ñu ànd ak Youssouf dem ci Youssouf ànd ak moom ci àll ba. أرجوك أن تسمح لي بالذهاب Baye dimbali ma rek may ma rek occasion bi rek ma ànd ak sama mag yi أرجوك أن توافق maa ngi lay ñaan nga dëppoo ak ñun ci loolu. ah gis nga de ñuy matt gi góor gaa ngi xalaat. لا بأس waaw baax na kon may naa leen digal gaa yi ne ne plan bi dal na allahu akbar بورك لنا jërëjëf Baye ah kon préparé leen ñu dem Baye bi xel bi dalul nañ leen dem هيا يوسف لنذهب الآن nañ leen dem هيا تمهلوا قليلا def leen ndànk علي أن أحضر يوسف Baye ma foon Youssouf ba pare may leen ma ma gis ak moom ah mbokk yi day Baye jee ngi war a wéet ak Youssouf na ngeen góorgóorlu ci Youssouf xam ngeen Youssouf xamul coono su ngeen demee na ngeen góorgóorlu كوني مطمئنة لا عليك yaay booy na sa xel dal danañ ko wat danañ ko aar ah mbokk yi gis ngeen day Baye jaa ngi génn nag yére boobu ñu ko joxoon bi mu agsee ci dëkk bi mooy sawbu nubuwwa bi yére bi yonent bi mu doon ne woon ci baayam Ishaq na nga sori say mbokk nag bàyyi leen xel na nga góorgóorlu ci sa bopp na nga sàmm sa bopp lii jëlal chemise bi nga sol ko allahu akbar ah mbokk yi tàggoo goo xam ne day boo moytul ak gise dootu ci amaat wala bala moo am mën naa yàgg lool Baye booy أبي daa mel ni bañ koy ñëw dañoo jël sama mesure de
هذا القميص يا ولدي أنزل من lii chemise la boo xam ne ñoo ngi ko wàccee aljanna andi leen ko sama baay Ibrahim خليل الرحمن baay ba muy Ibrahim ba muy génn àdduna mu jox ko sama baay Ishaq Ishaq ba mu génnee àdduna ñu bàyyil ma ko fii man ma yor ko léegi yow nag na nga ko wattu solol naa la ko mi ngi sa biir gis nga mbokk yi tegale na ko ñaari yére ci kaw ndax rek ñu bañ a àgg ci yére boobu ndax te yéene boobu mbir la ndono lu foor la ndono lu yonent la moom mbokk yi kon yéen a ngi gis Youssouf mi ngi noonu papa ma ngi koy dénk papa ma ngi koy dénk nee ko nañ dem nee na Youssouf ñëw na de Youssouf solo na waaye ñëwal ñu dem mbir mi mbaax na Youssouf ñëwal ñu dem danaa ànd ak yéen ba ngeen jigee àll ba naa leen gunge ba ci kanam bàyyi bul tiit bul jàq Youssouf danañ ko wattu danañ ko aar mbokk yi lii yëpp incha allah danañ leen ko leeral après fi ko alxuraan wax alxuraan andi na lii lépp ci suratu Youssouf aaya di incha allah danañ leen ko jottali incha allah bu film bu jeexee ci kàttanu yàlla. gis nga ko day mbokk yi tante kontaan nañ ndaxte plan bi booy yi war a xale yi war a def ñoom yëpp jox nañu xale yi plan bu ñu war a sànke Youssouf comme que gis nga moo tax ñu bëgg nañu noonu. nee na ko sa mbokk yi dañ laa bëgg bu fekkee nag sàkku nañ dara ci yow bul sikki sàkk na nga leen ko defal na ngeen yóbbul Youssouf lu doy ci lekk ak naan ndaxte moom xamul coono laa wi maa ngi lay dénk Youssouf fexeel ba bu ko dara jot maa ngi lay ñaan bàyyi bu dee da nga cee tiit wala nga ragal ci téye ko laa wi am na lu mu xam nee na bàyyi boo ci amee loo ci kii rek tenkaa téye ko rek loola lañ nee na ko dénk naa la ko na nga ko kii bu baax. dégg nga li ko Yahuza wax nee na ko maa ngi wax ci sama làmmiñ ak sama làmmiñ mbokk danañ la ko andil mu mucc dara du ko jot aywa gis nga jël na loxo moom la Yahuza gis nga laa wi de moom demeetu ci noona ndaxte li ko bàyyi ji dénk rëy na Youssouf mi ngi tàggoog rakkam Benyamin nee na ko Benyamin nee na ko bul tardé nag da nga gaaw a ñëwaat foo la bàyyi ji ndeysaan allahu akbar am na lu mu yëg mbokk yi mbokk yi ñu xool bàyyi ji fii rakk jaa ngi noonu Benyamin yaay tante jaa ngi noonu taxaw waaye day mi gis ngeen bàyyi ji ni muy junjee mel ni ku ñu jël sa yëf nga nar koo ñàkk ngay sàkkuwaat pour ñu delloo la ko loolu la bàyyi ji yëg allahu akbar nee na ko sëñ bi bul tiit bu ragal mbokkam yi danañ ko aar danañ ko wat waaye laa wi de mbokk yi ki ñu dénk xale bi gis ngeen ko ni nu ci ginnaaw ndaxte comme xam na ni plan bi ñu tëral mooy rey Youssouf bàyyi ji nee na ko yow laa ko dénk mu ne bàyyi bu fekkee ni ragal nga Youssouf du ñëwaat tenkaa teewaat ka nga xam ni mooy plan borom plan ba gën a rëy moom muy Yahuda moom moo daal di fab loxo ba rek daal di jiital ndeysaan gis ngeen day nga de ñu ngi noonu di dem waaye boo leen gisee seen doxin wii ñuy dox ak doxin wañ doon dox bu njëkkoon bañ doon sàmmi wuute na ak doxinu tey wii Youssouf a ngi noonu ñu yéegal ci mbaam mi cey moom de ma ngay muuñ rek ndaxte dafa fii daanaka mi ngi fi doog a ñëw miinul àll
doon gis ne seen xoolante gi rek nga gis ni naruñ jàmm gis nga Yahuza dénkaane na yadwa ci pet sànni allahu akbar Yahuza looy def ni sama tànk yaa ngi metti fii kon façon fo bi am na fo bi daa metti de fo bi ngay foog man metti na de gars yi foowuñu de xoolal laa yu mbokk yi moom xool na fële xam na ni jàmm nar ta xew de ñu ngi koy paasante de Yahuza ngàdd na ko mbokk yi ñu bàyyi xel ni Yahuza mi turam daanaka ci la al yahud génne mooy ñi gën a bon ci kaw suuf yàlla mu ni ñi gën a noonoo jullit ñi gëm yàlla kii gën a nekk seen noon mooy yahud yi la tajidanna ashadda an-naasi adaawatan lilladina amanu al yahuda walladina ashraku waay booy waxal yuuxul ca kaw ba xam sa baay dina dégg yuuxul wool sa baay allahu akbar ما لك تماطل يا يوسف أبوك ليس في الجوار sa baay néew fi yuuxul ca kaw gën a la yuuxu mbokk yi diretal nañ ko de حتى اليوم ننقض غير طعم عطف الأب ba tey ñi ngi bëgg suñuy baay bëgguñu cofeel ñu صب أبونا إسرائيل waaye baay suñu mbëggeel yëpp mu bëgg la ko bañu ban bàkkaar laa def ba ngeen may mbugal jugal taxaw laa wax ngàdd na ko allahu akbar donc ñoo bëgg a jiite yow danañ la jël ba dugal la ci bàmmeel ana sa baay moo ñu dugal ci lii yëpp léegi sa baay dinañu bëgg force ñun ñëpp suñu doomi Yaaqub lañ yow dong ana sa baay bi nga doon wéeru tey ana sa baay ba nga doon wéeru أسمعنا شيئا من da nga rëy làmmeñ rek sa làmmeñ daa rafet waxal ñu dégg waaw léegi ana biddiw bi lay si jootal ana biddiw bi nga wax moo lay si jootal ana jant bi lay si jootal baay booy mbokk yi ma nga yuuxu ngelaw laa ngay pus kaddu ga ngelaw laa ngay pus kaddu ga ma ngay dem allahu akbar ngelaw laa ngay pus kaddu ga ma ngay dem waaye gis ngeen laaw yi ba tey bokkul ci duma yi waaye mbokk yi ngelaw laa ngay pus kaddu ga gis ngeen ma ngay dem de baay ji dégg na ko baay ji ba tey jógewul fa mu taxaw te gunge ba fa mu yemoon nee na ma mi ngi noonu de am na kàddu gu muy dégg de waaye mbokk yi gis ngeen ngelaw li ni mu baree poussière bi ni mu baree kon fitna lañu laal nañu laalaake moo tax adduna bi yëngatu na lan moo xew ba ngelaw li bari nii lu xew am na lu xew de góor gi nee na am na lu xew de gis nga wujjiye tante ya am na lu xew de lu tax ngelaw li bari nii jëlal lii ñu dugal ko ci saal bi nañ dugg ci néeg bi yëngatu leen aywa dugalal bagage ci néeg mbokk yi gis ngeen lii fitna bi ni mu amee jamono dana yëngatu boo xam ne du yaakaar na lu xew fekk am na lu xew laal gañ laal Yusuf gis nga yëngal na adduna bépp ngelaw laa bari na góor gaa ngi dégg ay kàddu ndax yaa ngi dégg li may dégg dégguma dara de dama dégg ay yuuxu yoo xam ne ngelaw lay ma ko andil déglul allahu akbar waaye man dégguma dara yàlla alxaraba lu raara ngi nii gis nga day laawi kii Yahuza mbokk yi waa banu Israël ñi nga xam ne ñooy yahud yi gën a bon Yahuza moom seen maam la laawi mais nga xam ne moom bokkul ci dóor yi ca moom la bàyyi ji dénkoon Yusuf xelam ak xolam mayu ko mu dóor
kooku maam la ci Seydina Musa alayhi salaam Yusuf mbokk yi xam na xamatul fu mu nekk mi ngi miir am na lu ko bett ci mbokk yi ndaxte ay nit yoo xam ni ay seetu yonent lañ ñuy def lu ñaaw lii gis nga fu dóor yi gën a tare rek ñu koy dóor fu dóor yi gën a tare rek fu mu gën a xàcc rek ñu gën a xàcc di dóor rek ndeysaan ayna Yusuf ana Yusuf loo bëgg Zeyna sama baay ak sama yaay fan lañ dem dañoo gunge woon Yusuf wàññeekooguñu allahu akbar mbokk yi xale bu jigéen ba bàyyi leen ko xel ana sa dàll yu rafet yi nga doon wax lu tax mu xotteeku sa yére yi da nga wax yére yi set nga sol waaye kii moo perte waay yaa borom kala gu tilim gi xale bu salte bi yaa ñuy jiite yow ay waay jirim waay ay waay jirim bi waay léegi de xar kanam yi nga wax ñoo lay sujootal xar kanam yaa ngi ca kaw yaa leen di sujootal tey yaay sujoot doomu jirim bi nga doon ana sa ndey ju deeja du la wat du la aar ana sa baay kenn du la dimbali tey Yusuf dafa làqatu de dafa ànd ak mbokkam yi xanaa Yusuf dafa làqatu mu dafa ànd ak mbokkam yi dem nan la ñuy def ba nan ngeen di bàyyi ba Yusuf génn lu tax ngeen di bàyyi Yusuf génn man gis naa lu bëree bëri man ci gi gis naa Yusuf di am ay jafe-jafe Yusuf moo sàkku pour ma jox ko ndigal mu ànd ak rakka magam yi dem fooy xanaa bëggoo Yusuf ay si ragaloo ci moom dara bëgg naa ko de waaye mbokk mi nag ñoo sàkkoon pour ma ànd ak moom moo tax ma am xel mu dal ci ñoom rek mu ni lu gën a gën tërëy lii dig may tëdd biig maa ngi gis Yusuf ci place bu fóot muy yuuxu allahu akbar xale bi sax day gis nee na man de sama xel dal na sama xale yi nag sama dëgg danañ wattu Yusuf danañ ko aar man mii sikk naa sàkk ci loolu de allahu akbar gis nga sëlam nañ la ci suuf si ba nga taqrib lu tax waxoo biddiw yi lu doon sujjóot ñu ñëw dimbali la dama lay rey tey rendi la laay def gis nga mbokk yi Yahuda da ko doon bëgg a rendi bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewee bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewee rek waaw nee na ko waxuñu woon loolu waxuñu woon dañ koy rey du ma la bàyyi nga rey ko waaye yow Laawi sori ñu bàyyil ñu rey ko rek waaw man mi su donte man dong maa fi des sax bu ngeen ko naree rey dama leen di rey boo ko naree rey ma rey la bàyyil jàmbur allahu akbar mbokk yi gis ngeen Yahuza ni mel de caay Laawi nee na ko waxuñu woon dañ ko rey dégg nga li ko Yahuza wax yaa dox sama diggante ak moom li nga def di nga ko rëcc mu ne man xam naa ni suñ yàlla duñu jéggal ñu ngi lay ñaan nga baal ma àq baal ma àq xaw ma ni woon nii di nga àgg fii baal ma àq Yusuf de xamatul fu mu nekk mbokk yi waaye deret ja tuuru na deret ju bokk ci yonent mbokk yi bu laale suuf rek dana andi fitna yu rëy moo tax ñi ci laal ñëpp danañ am jafe-jafe est-ce que war na ci ay yonent ak doomu yonent ñuy jëf-jëf yu mel nii mu ni est-ce que war na ci doomu yonent ñuy def at musiba bu toll nii لكنني لم يخيل أن طليعة مصائبي ستنزل allahu akbar mu ni gis naa ni ay fitna yëg naa ni fitna ak musiba ak ay nattu dana wàcc ci famille bi lan moo tax قبل ساعة فقط mu ni balaa 1 heure de temps rek sama baay tàggu woon nag yéen ku ci nekk di ma fóon ku ci nekk bëgg wane ak mbëggeel ci ñun mu ni Yahuza mi moo ma yéegaloon ci kaw fas wi ci kaw mbaam mi ana ko am mbokk yu mel nii ana ku am mbokk yu mel nii yaakaaroon ni duñ la noonoo ragaloon ni
lii du dal ci yow ndekete woo mbokkam yi ñooy noonam yi gën a noon ñoo gën nekk noonam yi gën a nekk ay noonam mu ni tuskare ñeel ne képp koo xam ni ab xolam denc na ci yu bon yi gis nga Yahuza doyelul de wax ma lan lay defa xale bi kon lu des nan lañu defa xale bi loo bëgg mu ne nañ dellu kër ga loolu rek laa gis nañ dellu mun ko yow da ngay gént Yahuza neen yow laa bi da ngay gént dellu kër ga mën ta nekk booy bi ñu koy rey nga naan la lan asmaha laka bi i'adatihi ila al-bayt hatta walaw mu ni kon leen nay mën a am boo bëggee ñu delloo ko wala ñu rey la neen ñaar rek boo xalaatal leneen boo waxee dañ koy delloo moom ma faat la boole la ak moom lan la ñuy def Youssouf lan la ñuy def ah Youssouf man jaaxle naa de damaa war a dox ba kenn du la rey dinaa def lépp lu ma mën ba duñ la rey nee na ko nañ ko dugal ci nañ ko sànni foo xam ni voyageurs yi tukkikat yi bu ñëwee dañ koy jël yóbbu nee na ko loolu bu amee bu ko ñooñu yóbbu mbir mi day siiw nee na ko nañ ko aj benn montagne bu kawe rek ndax ñiy tukki buñ fa jaaree jël ko yóbbaale ñi ngi xalaat de laa taqtulu Yuusuf wa alquuhu fi ghayaabatil jubb gis nga muy ngoog nee na nañ ko dugal ci benn teen boo xam ni ñii tukki buñ fa jaaree bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbaale ko man xam naa teen bu jege fii mbokk yi ngeen baal ñu àq ci aayat yi wax naa dina indi yëpp incha allah ni ko alxuraan nettali yëpp waaye pour bañ wax ji raw ñu ci luxa bi la ñuy jël làkku arab bi lañ leen koy firil ci wolof bu ko defee buñ noppee indi aayat yëpp incha allah nee na daw leen léegi li ñuy def mooy buñ ko rey nañ ko dugal ci teen boo xam ni ñii tukki bu ñu fi jaaree mën nañ ko bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbu ko waaye mbokk yi gis nga lañ bàyyi ca kër ga xelu kenn dalul mag ja gis ngeen mi ngi noonu moom day gis day gént day gis lu bëri Youssouf kañ lay def ci yow bàyyi bul jaaxle yow sama doom nañu xaar tuuti fii ak ngoon rek. nee na man gisoon naa léegi. am na lu ma sama borom wan Youssouf ñu koy duma waaye laawi moo ko làqoon nee na ko man de gént mu ne problème bépp ci gént gi la jóge nag mun ko gént gi da maa waxoon Youssouf bu mu ko wax kenn mu ne xam naa Youssouf sax waxu ko waaye day xaw ma lu feeñal gént gi ba tey gis ngeen mbokk yi mi ngi noonu tànk yi deretal na mënatu la dox allahu akbar caay ndeysaan da ngeen li Youssouf waxoon day lu xew yéen xanaa ak suñ ci teen bi nee na benn teen bi soreetul xanaa da ngaa bëgg Youssouf génn bu ñu ko dugalee teen bu génnaat wax ko nit ñi ñun d'accord ci de nee na nañ dugg ci teen boo xam dafa xóot nga xam ne Youssouf du ko mën a yéeg bay génn nañ dem ci wetu garab gële nañ ko dugal ci teen boo xam daal dana xóot xóotaay boo xam ne du mën a yéeg ba génn waaye bu ñu ko dugalee ci teen bu gàtt mën naa génn dem yoonam yëgle li xew bu ko defee suñ bàyyi jàpp. allahu akbar laa taqtulu Yuusuf wa alquuhu fi ghayaabatil jubb yaltaqituhu ba'du sayyaara in kuntum faa'iliin bu ngeen dee def daal mooy sànni leen ko ci teen boo xam ne rek ñii tukki na nañ ko jël. nee na tukkikat yi daawul jaar ci côté bi nañ seet beneen yoon. mooy bu ñu ko dugalee teen bi Youssouf day dee parce que fii teen la bu xóot boo xam ni voyageurs yi ñoom ñii tukkikat yi fële lañ daan jaare kon duñ jaar ci côté teen bi. ca buñ ko ci dugalee rek mooy dina dee ca waxuñu woon dee gi dañoo waxoon nañ ko sorale suñ kanam pap léegi ñu ngay natt teen ba xool xóotaay bi nu mu toll ndax dina baax am déet waaye mbokk yi ñu bàyyi xel teen bi teen bi xóot na de booboo baax jaad Achir andi leen ma ay bum tekki leen bu mu ci jur gi ngeen andi ko jaad yaag Achir يصبح طولها كافيا. bu ko defee ñu xool natt guddaay bi ni mu toll bu ko defee ñu seet nuñ ko ciy yore tey laa wi mi day moom mooy mag ji waaye mënta jël benn décision ndax moom dafa am jikko bu nekk ci moom mooy jikko bu yonent mooy lan kàddoom daf koy sàmm ca la ma waxoon ak ay mbokkam bañ d'accord ci ginnaaw mer boo xam ni nekkoon na ci xolam nekk ci xoli mbokkam looloo tax loolu lay sàmm. nee na ko fii teen bii teen la boo xam ne daa weex ñi daan tukki daawuñ fi jaar di root. nee na ko ca buñ fi dugalee Youssouf
moom dina dee ngi mar mun ko noppil soril fële ñun li ñu bëgg la ñuy def léegi li ñun li ñu yemal li yem ci ñun mooy na dee ak na dund loolu mooy loolu benn la ci ñun rek gis nga këf ñëwal bu ko jege bàyyi ko bàyyil man maay def liggéey bi rakk baal ma nag daw ma benn pexe ndaxte kaddu day laay sàmm ay na Yusuf foo jëm andi leen bu man maa koy takkal sama bopp allahu akbar ban bàkkaar laa def ban bàkkaar laa def yéen a ngi may tooñ de léegi buñ ko deful da ngay nekk suñu sang ca loolu la ñuy bañ dama ragal lëndëmuk teen bi dafa lëndëm teen bi dafa lëndëm bu leen ma fi dugal yàlla mi ngi ànd ak yow dana la aar allahu akbar wax ji bari na andi ñëwal Yahuda bu ma yóbbu Yahuda bàyyi ma Yahuda dama ragal teen bi dama ragal lëndëmuk teen bi baal ma xanaa da ngeen a bëgg ma sori sama baay léegi dinaa leen fasante ak yéen kóllëre dinaa sori sama papa ba dootuma gis sama baay dootuma gis ba mukk incha allah ne loolu doyul suñu xel loolu dalul suñu xel baal ñu sànni la ci teen bi rek damaa ragal teen bi def leen ndànk te rayyatu yow mënuñu dimbali lan la ñuy dellu suñu fexe suñu papa lan lañ koy wax suñu dellu la ñuy wax suñu papa léegi dañu wax ci loolu dañuy wax ni tiliyee ko lekk. أجل أبونا كان متخوفا من أن يصير يوسف صيدا nee na suñu baay sax wax na loolu nee na woon damay ragal ngeen ànd ak moom tili lekk kon suñu baay ko jox nañu lay. waaw léegi nag il faut moom mandarga nag il faut moom mandarga comme que suñu baay joxoon nañu kii ni day ragal ñu teen tili lekk ko nañ leen yóbbu mandarga boo xam ni buñ ko yóbboo rek moo xam ni tiliyee ko lekk léegi nañ def luy mandarga bi nañ jël yére bi mbokk yi ban yére la ñuy jël ay waay bu leen ma yóbbu waay. aywa bu leen ma jël waay bu leen ma sànni ci teen bi kontaan nañ de mbokk yëri ba ci kaw lañ jël alhamdulilah àgguñu ca biir bàyyi leen ma waay takkal yow mu dëgër takkal ci biir bi na dëgër allahu akbar ay waay bu leen def loolu waay ay waay bu leen ma sànni ci teen bi baal leen léegi bàyyi leen laaw yi dugal ma ci biir bàyyil sa wax ji bàyyil coow lu bari li bàyyi leen ko فلن يضيركم في شيء أجل ذلك بضع دقائق bàyyi leen li mu bëgg a wax ñu moo ko bàyyi leen ko na wax ay kàddu yu mujj waxal sa kàddu yu mujj waxal li nga bëgg a wax waxal say kàddu yu mujj damaa bëgg a wax ak yow dong kenn du ko fekk yow dong laa soxla dégg ngeen li mu wax garaaw nañ ko may de toute façon def leen li ngeen def rek ba ngeen pare ñun ñu sànni ko ci teen bi dama laa bëgg loolu yow laa wi li nga def rafet lu rafet li nga def gis naa ko bëgg naa sama mbokk yëpp ca yàlla tax allahu akbar bàkkaar bi ma def daal loolu rek laa bëggoon a xam ban bàkkaar laa def ba tax ñu may dugal ci teen bi damay ragal musiba dal leen damay ragal bàkkaar bi ngeen def sama baay nan ma ko def mu wàcc seen kaw bu ko defee baay bi mën na ñaan yàlla alag leen waaye bul wax dara mbokk yi li xew damay ragal nag yàlla nattu leen de waaye dina am de ما جرى ويجري اليوم ليس خافيا أبدا على الله. bi tey laqatuwul ci yàlla gis na ko. لكنكم ستكونون بمنأى عن غضبه تعالى. tuub leen dellu ci yàlla li ngeen def rëy na. tuub leen yàlla musal leen ci mbugalum yawmal qiyaam. ci xale bu ndaw boo xam ne jiit la. ku lott la ku néew doole ngeen koy néewal doole nii. maa ngi lay xamal ni yàlla tànn na ma nekk fi yonent. xam ngeen loolu ba pare di ma tooñ di ma dugal ci ay fitna. te yonent kenn du ko laal. dama ragal naa ci yéen de yéen doomi Israël yi li ngeen nar a def nii ci yonent yi Musa jaar yëpp yéen a ko njëkkee te mën na leen topp baat ne tudd nee na ko yàlla rëbb nañu bàkkaar biñ nar a def yàlla danañu rëbb ñun waruñu ko woon a def lii nee na dundal nañu daal ay sunna dundal nañu yoon woo xam ne yoon wu bon la yoon woo xam ni buñ ko naree def day ba àdduna yi tukki histoire du ko fàtte ci dana topp suñu xeet ba àdduna yi tukki lu ngeen di xaar ñëw leen bàyyi leen laaw yi fële laaw yi nee na man sama loxo du ci laale aywa bu leen ma sànni waaye mbokk yi ña ngi ko yor ci teen ba nag allahu akbar mbokk yi gént gii la bàyyam géntoon boo leen compté danañ nekk fukk ak ñaar a ngi noonu ay waay bu leen ma sànni waaye laaw yi ñëw amul kenn ku may dimbali ya allah yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma yow rek laa yaakaar léegi yow rek yaa fi sës laawi samoon baay booy ay baay dimbali leen ma waay dama ragal fii de
laawi ragal ma dimbali ma damaa ragal. اجلبوا بعض الحبال. nee na sori leen fi dem leen gars yi daw leen gaaw ay waay bàyyi xoolal gis nga Yahuza sànni na ko allahu akbar Yahuza ak rakk ja gis nga sànni nañ Yusuf ma nga noona allahu akbar ma nga ca teen ba nag mbokk yi la hawla wala quwwata illa billah tëmb na ma ngoog mbokk yi gis ngeen day mi ngi noonu gis ngeen am na benn wéttal a ngi noonu ma ngay woo bàyyi ja ba léegi waaye mbokk yi dee dugg ci ndox metti na lap metti na loolu rawatina nga dugg fu xóot fii gis nga day pare nañ nag liggéey ba noppi na ngelaw la ñëw na waaye seen xel dalul Yusuf daanu na de Yusuf daanu na ca teen ba de ca Yusuf allahu akbar baay booy mbokk yi ay petax a ngi noonu ci biir génn nañ dem seen yoon waaye ñu xool xale bi fan lay mujje déggatuñu baat de déggatuma dara de lu xew ما بكم؟ du li lañ bëggoon kay أليس هذا ما أردتموه؟ yow dong yaa ko bëggoon أنت وحدك أردت ذلك ñun bëgguñu woon lii لم نقبل بذلك كنت danga ko bëggoon a rey bu yàgg البداية di nga fay سوف تدفع الثمن li nga def nii di nga ko fay de dina la coûter cher de لقد قتل قابيل نده الشاب هابيل yaa rey xale bu ndaw yal na yàlla rëbb la yal na yàlla rëbb la عليك اللعنة bu dee rëbb la moom rëbbum yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk ci ñun lay wàcc yow bàkkaar bi ñu def moom ngay def لذا دعك من تقمص رداء الأخ العطوف والمحب. mbokk yi xool leen nag kéemtaan a ngi commencé feeñ allahu akbar am na daa mel ni am na lu koy génn de daa mel ni am na lu koy génn de mbokk yi gis ngeen benn xeer moo génn ci biir ndox mi ci biir teen bi daal di koy tóoj waaye am ngeen geneen kàddu gu ngeen dégg allahu akbar sàkk niwul ni yow yaay Yusuf am na koy wax ak moom mbokk yi kan mooy wax sikk sàkk niwul ni yow muy yaay Yusuf allahu akbar Yusuf toog na nag sikk sàkk niwul ni yow yaay Yusuf toog na de mbokk yi góor gi mooy kan kan mooy góor gi aha kay man la Yusuf man maay Yusuf أنا يوسف ca ndimbalu yàlla ñëw na xam naa ni yaay Yusuf kay xamoon naan dinaa dajeeg yow fii benn bis ci bis yow yaay kan góor gi ومن تكون أنت؟ góor gu mag góor gu yàgg ca jamonoy démb foo ma xamee أن تعرفني بالاسم ñenn ci yonent yi waxoon nañ ma ni danaa dajeeg fi yow moo tax sama xol bëgg la ma jokk ci yow di la xaar fii ak maa yàggoon a bëgg a dajeeg yow man dañu nag benn ci yonent mu ne bi di nga benn yonent mos na maa wax ne dinaa dajeeg yow fii ci teen nee na kon yaa ngi doon xaar sama kii nee na junni ak ñaar téeméeri at toog naa fii di la xaar mun ko junni ak ñaar téeméeri at yaa ngi may xaar fii mun ko waaw dama doon xaar ñëw gu sell gi liñ ma bég mbégte miñ ma bégle woon ni di nga ñëw moo tax ma la doon xaar moo tax ma ni woon naa toog fii xaar la ba Yusuf ñëw bis ci bis jamono tey jii mooy bis bañ ma diggoon ni daan dajeeg yow man bég naa ci ànd di dajeeg yow góor gi yow tamit nee na ko yonent yëpp xam nañ loolu ñëpp yonent yëpp xamal nañ ma ni yow di nga ñëw fii benn yonent yàlla dana wax ni nee na Yusuf ko maandu ga am na yonent bu daan wax ne yow Yusuf yow yaay wax sama tur na nga fexe ba jox nit ñi seen i àq bis boo demee ba jiite am réew am Yunus dana wax yow yaay denn yonent yàlla yëpp loolu Yunus waxoon lépp luy kóoluteef ci sa loxo lay mate yow Yusuf loolu la yonent yàlla Yunus waxoon yonent bu nekk nett na ko na mu waxoon waaye gis nga Yusuf loolu daf ko doon gént ndekete bi ko xeer bi génnee mu tëdd loolu la géntoon benn góor yàlla boo xam ne nee na ko junni ak ñaar téeméer maa ngi la doon xaar fii ana góor gi sama góor gi ma doon xaar fii ana nga foo nekk ana nga yow góor gi allahu akbar moo tax ñu leen géntug yonent géntug nitug yàlla
bu dee nitu yàlla la bu dul yonent ñeent fukkeelu xaaj la ci nubuwa mën naa am waaye bu dee géntug yonent la day am force nee na ko yow kon man dama doon gént waaye mbokk yi ba tey gis ngeen la ngeen di def fii nañ leen dem ngoon gi jot na nañ leen dem seen xel dalul de bàkkaar bi ñu defa rëy mbokk yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar boo ko defee sa xol bi muy yëngatu di fët-fëti sa xel du dal rawatina nga bokk ci ay tànneef gis nga ñi ñëpp ay anbiya lañ yàlla dana leen solo wi comme jox leen xam-xam yonent Yuusuf dégg na ku koy woo de Yuusuf Laawi wuyu na Laawi ana nga man de maa ngi dund ba léegi maa ngi dund de Yuusuf a ngi dund wuyu na ma de woo naa ko wuyu na ma Yuusuf a ngi dund de ay waay Yahuza waay booba yàqu na Yahuza yëngal na bopp ba Yuusuf maa ngi dund de deewuma allahu akbar léegi nag léegi lu ngeen di xaar dañ leen def yoon bu dundee moom bu ko mar wi dana ko rey nañ leen dem def nañ li ñu def ba pare ñun dañoo yaakaaroon ni da ngaa lab dañoo yaakaar da ngaa lab lu tax lab man xaw ma sax nu ma yàlla muccale waaye léegi génne leen ma kay maa ngi ci damaa ragal lëndëm gi génne leen mënu ma laa génne nag sa mbokk yi nga xam seen xol yi dafa wow nanguwuñ nga génn muñal rek muñal dénkal yàlla sa bopp allahu akbar danañu dellu si waat man lépp luy lekk ak naan danaa la ko andil bu ragal bul tiit bul jàq bul naan ndox mu weex mi suba naa la andil ndox yéen kon rey ngeen ko bu yàgg yéen xamoon ngeen ni fii dafa weex xamoon naa ko Yahuza moom moo waxoon bu ma ko wax Yahuza mii moo waxoon bu ma ko wax nañ leen dem tardé nañ heure bi ñu doon ñibbi jot na mbokk yi xoolee ndox mi dañ ko bu ko naan dafa weex waaye xoolee ndox mi allahu akbar ndax ndox mi weex na ci moom ndox mi daal neex na allahu akbar mbokk yi teen bi moo gënoon a weex ci bërëb yi moo taxoon rakk ji mag ji mu ni woon nañ ko fi dugal bu ko defee bu ci naanee rek dee Yuusuf tàng na ndox mi naan weex neex na lool nee na sama mbokk yi dem nañ de doomu Israël dem nañ man damay dem ànd ak ñoom dinaa dellusi incha allah bu leen dem bàyyi ma fi muñal rek ci guddi gi ci prison nga nekk muñal Laawi bul dem Laawi raw bi Chamaon mbokk yaa ngoog ñooñu lay woo ay waay bu leen ma fi bàyyi dellusi leen bu leen ma fi bàyyi man dong tiit naa de ay waay tiit naa waay bu leen ma fi bàyyi waay man dong xaw ma lii waay sama wetu bàyyi laa daan tëdd ci sama bàyyi laa daan wéttalikoo kon bu leen ma fi bàyyi allahu akbar waaye nag tawakkal ala allah Yusuf